salal Muhammad walal Muhammad sira wille sara wille jakku bolde ninu yaay ma jabanno bay ma jatta bismillah asalaamaaleykum Baas ñu ngi lay nuyu di la ziar ñu bëggoon xam kan mooy Baye Ass ñu bàyyi la nga nuyoo nga présenté. maaleykum salaam wa rahmatullah Pape Abdou maa leen di fay di leen baalu àq di leen baal àq di nuyu waa réew mi ak waa bitim réew. Baye Ass Joal Fadiouth la dëkk né le 7 septembre 1964 à Joal Fadiouth Pape Abdou lii may liggéey nag vraiment dama koo xam dafa nekk loo xamante ne dama ko donn ci yaay ak ci baay ba pare dox ko taalube ko jënd ko dem dëkk yu baree bari yendu fu bari fanaan fu bari ndax xam-xam toog naa 20 at di ut xam-xam takk naa saret di ut xam-xam dugg naa ci ay gaal di ut xam-xam yor naa ay gani sëriñ façon gari sëriñ bu nekk am naa ko génn sama néeg jox la di la utali ay client di la defal li nga bëgg ba biir Saalulu dëkk bu ñuy wax Saalulu Casamance am na fa benn sëriñ boo xamante ne moo taxoon ma bàyyi sama liggéey ñu koy wax bëri ma koy utali ay garab ci biir àll bu xonq bi man kenn kese mu may jox ay bagage naan ma boo demee waxal lii tufli ci garab gi boo demee suyal lii ci garab gi doog a yéeg te man lépp lu may wax du média du nit sunu borom moom lay def seede kon lii may def nii dama ko xam xam-xam nag moom kenn mënu ko jeexal comme géej la waaw loo ko bari la it am loo xamul waaye li may def nii sëriñ bu ma ciy nax bariwul mun na nekk nag xëj na waaye bariwul de. am na si ñenn kilifa yoo xamante ne. ñu leen di woowee sëriñ ñuy am yu ñuy bëgg dañuy ñëw ci yow. nga leen koy defal. loolu am pagay la. loolu am pagay du ma tudd turu nit nag ba démb moo ci mujj sëriñ si may oo saltige yi may oo xëj na sax man dinaa woote wante sëriñ si may oo di ma laaj xam-xam di ma laaj lii ak lii ba barke démb ñaay moo ci mujj benn saltige ñëw na fii ma jox ko xam-xamu jinne dañ ñu seede du ma wax sax ki ñu seede mu dem 1 million bu manqué 30 000 la ma jox ko xam-xamu jinne ma mayaat la ci beneen damay dégg ñu naan jinne damay dégg pat ñëpp ay sëriñ ñuy toog ci plateau naan xaaral ma andi jinne ci plateau bi. ñenn ñi da ngay dégg ñu ne am nañ téeméeri taalibe jinne ñi ne am nañ 1000 taalibe jinne. ndax am jinne dafa yomb ba ko jóg rek ne man maa ngi am naa jinne. Pape Abdou am jinne yombul waaye ay téeméeri taalibe jinne ñaar téeméeri taalibe jinne yooyu yëpp ay wax la rek benn jinne rek doy na benn rek doy na ndax benn jinne boo ko amee soo ko ooyee bu ñëwul man bu ma ooyee jinne bi ma soxla ñëwul jabaram dina ñëw ne ma sama borom kër dafa tukki ma wax ak moom mu wax ak man wala bu jabar ji ñëwul taawam dina ñëw taawam bu ñëwul ku doomam dina ñëw. noo mën di def daal dina am ku ñëw. loolu foofu la gaa yi wéeru naan lii ak lii parce que mun na nekk benn branche bi kese la waaw jinne yi nag bari na ndax fi mu ne nii man bu ma jatee rek bu ma tuflee ci miir bi jinne ñëw mais su ma waxul li may wax raay ko sa kanam doo ko gis barke borom Touba su ma waxee li may wax tufli ko ci miir bii jinne ñëw taxaw ci miir bii soo waxee ak moom bu ma waxee li may wax raay ko sa kanam Pape Abdou soo waxee ak moom dina la tontu te si miir bi lay ne. def naa ko sama rakk ba sonn Ibou Diaw ñu koy wax njax kuy dem làmb xam nga ko man du ma waxantu kuy dem làmb di seetaan làmb xam nga njax moom bu ko neexee mu taxaw waat ne mos na gis jinne def naa ko bu muy nekk xale bu ndaw ba sama yaay ne ma bu ko wanate ñemewu ko. non ñun dañoo dégg sax voilà bi nga gënee nekk tout tànk foofu nga doon gën a feeñal ay kéemtaan. dama doon dox ci kaw sàkket di dem voilà. dama doon toog ba mu neex ma mel ni damaa naaw xaw ma noonu laa ko mën a waxee taxaw si kaw sàkket ndax boobu miire bariwul di dox di dem sama yaay tere na ma ko ñaari yoon ba si ñetteelu yoon bi xaw na maa dóor ma doog koo bàyyi dama doon toog ci biir kër gi wax loo xamante ne day balaa ñu am ñaari fan ñetti fan ñu gis ko wala max dara sama yaay téye ma fii si ginnaaw xëcc ma ci biir néeg bi ne ma xanu damel noppil li ngay wax dafa ëpp ci xale te dañ koy gis
kon daal mbiru yàlla la. su mën a déggee daal yàgg jinne daa am da ngeen yàgg depuis bi ngay nekk tout tànk. dama daan dem ba biir géej andi jinne ci biir gaal gi. billahi wallahi wal kitaabi ak yàlla na bu ma sëñ Bamba ram yowmal xiyaam andi jinne ci biir gaal gi damay jël siwo bi def ci ndox wax jël xale bi muur ko tufli ci siwo bi ne ko xoolal ma ci siwo bi loo gis wax ma mu ne ma am na nit ku taxaw ci biir siwo bi sol lu weex ma ne nee ko fii jeex na amatul jën fan la ñuy dem mu ne ma dem leen gopp wala dem leen tànk mu ne ma nee na ñu dem xale bi ne ma nee na ñu dem gopp wala nee na ñu dem tànk Cheikh Dadi laa ëppoon li ma koy def mu nga Kafountine mu ngi may dégg man lu ma la wax dama lay wax firnde jinne bi gaa yi di wax nii man fayukaay laa ko defoon ay suul ginaar yi ay secret dafa am yoo xamante ne da nga koy def mu jaaxal nit ki mais du nekk xam-xam mais du nekk loo xamante ne baatin la secret lay doon doo jat daal te jommal nit ñi loolu dafa am loo xamante ne nag baatin la foo ma ci oo nag ma uyu la man secret laa njëkk a jàng lu jommal nit jaaxal nit def léegi nga waaru li ma ci yor su ma ko doon génn ci TikTok bi ñëpp sama kër gi day fees te fekk na du dëgg ay caaxaan la. kon ñenn ñu ci bëri bu ma la déggee ñenn ñi xam-xam boobu la ñuy yor naan yor nañ ay jinne ñi naan kii day luxus kii day génnee lii kii day def lii. Pape Abdou boo chaque ñetti fan wala ñeenti fan nit jël dara ci téléphone yi envoyé na ma ko ne ma bàyyi as xoolal ma lii ndax dëgg la si secret bu nit def man nag dëgg rek laay wax te yàlla tax loo gis mu am saayir am na baatin maanaam luñ la woon ci saayir boo ko toppee nga gis baatinam ñi si ëpp nag saayir bi la ñuy génne amuñu baatin bi maanaam ñi si ëpp secret bi la ñuy génne tey jii am na ñuy naan boisson si taat bi te du dëgg man bu ma neexoon ma génne secret bi am na ñu koy naan ci taat bi dëgg la am na ñuy teg kuur mu taxaw te du dëgg secret la. am na benn sëriñ bu ma dégg mu génn fan yi wax ne yu bari gars yi di ko def nañ def xam-xam man kooku naw naa ko torop tur bi laa xaw a fàtte dafa rasta nii xaw ma coriandre lañ koy wax xaw ma. nee na ay ndaa yi gars yi di def ak ay naan bisaab yi gars yi di defat yooyu yëpp du xam-xam wax na dëgg barke borom Tuubaa wax na dëgg. donc xëj na nag boo xëccee nit ki ba mu ñëw nga liggéey xam-xam mais loolu du xam-xam nee na nit ki feebar léegi nga ñëw faj ko nee na kii bugg a tukki léegi nga liggéeyal ko mu tukki wala ki nekk si jafe-jafe nga génn ko si jafe-jafem loolu mooy xam-xam wax na dëgg. bëggoon nañu xam lan moo waral nga jógee Grand Yoff dem ba foofu xajatoo fa nga daal di jéem fii ñu la fekk si tey jii. laaj nga ma lu ma neex nag Grand Yoff jinne ma andi Grand Yoff seeni ñing oh yal na ko yàlla may wër may ko njabootam may ko ku mu bokkal ci darajey Sëriñ Bamba sama xarit la moom laa seeti woon benn place ma fekk ko mu toog mu jëndal ma boisson mu dem bañ ba war koo tijji rek mu ne bu ko tijji jox ko mu naan ko noonu kii mooy Baye Ass xam nga loolu sax ma ko toppee day gudd waa ji ne ko loolu kii jaay ne ko loolu mënul nekk mu ne ko jox ko mu jox ma di ko naan di ko teg ci suuf di ko naan di ko teg ci suuf ba am videur bi agsi mu daw ci videur bi ne ko place bi tey am na gan mu ne ko lu xew mu ne ko Baye am na ku ñuy wax Baye Ass mu ngi ci biir mu ngi naan boisson ci taat bi kooku waxaat ko ne ko loolu mënul ne mu ne ko kaa ñu dem ma woon la ko mu ñëw ba taxaw samay tànk ne yow ne nuyoo ba pare ne ana Baye Ass ñu ne ko mu ngi nii toog li may wax nii am na ay seede am na ñu ko fekkee. Youssou may ma tuuti maa ngi lay woyaat damaa nekk ci kii émission. mu ne ndaw si jox ko beneen ndaw si andi beneen moom moo jël boobu ci ndaw si jox ma ko ne taxaw nag fi mu taxaw bi mu taxawee fi mu taxaw ma ne bërët boobu sama yaram bi ma ko wëcc ay 5000 la def ak ay 1000 francs ak ay weccet dafa tiit berandu ne ma xam-xam bi ma gis si yow xëjul juwaa la Dakar laa lay yóbbu te boobu mosuma ñëw Dakar xaw ma fay Dakar te fekk jinne ñëw na ci man
jox ma mbaxana mu ñuul kuk ne ma solal ma sol mu demaat mu jox ma seet bi may seetee ñëpp xam nañ ko ku fi jaar xam nga seet boobu damay seetal nit ba mu xuloo ki ma booleeg moom ne ma lu tax nga wax ko sama soxla ba pare mu doog maa seetal te fekk na kooku waxante wuñ ku bugg seet bu wér oyal Baye Ass su ma la gisulee génnaatal li may wax ñeme naa ko génnaatal wax ne Baye Ass seetal na ma gisuma bi ma ko defee noonu mu ne ma Dakar laa lay yóbbu màggal Touba di jot si ñu dem màggale ñib si fàtte naa ko mu ooyaat ma moom kooku moom ma andi Dakar andi ma Grand Yoff génn néegam jox ma néegam ma nekk si néegam ba néeg ba xat ma génn si néeg ba Waly Thiam Jofrol la dëkk jox ma néeg ma nekkaat si néeg ba ba ma bugg a liggéey këram moom Waly Thiam ñu joxaat ma fa beneen néeg même quartier ma am fa fukki at ak benn ba liggéey bi màgg ñu soog ma andi fii cité Konasap ci terrain HLM Grand Yoff boo ko passé station Ola bi Olivia bi moom ngay jàkkaar lool première mbedd deuxième mbedd tout droit la def terrain basket bi ngay laajte maa ngi ci terrain basket bi. HLM Grand Yoff boo ko passé boo ko passé rek station Ola bi si kaw tali bi DRT bi fii dafa neex a ñëw station Ola bi rek ngay tourné laajte terrain basket bi ñu woon la ko ma fekk fi nit ñu baax nit ñu am diine nit ñu ay xale yu ndaw yi sax dañ lay romb di la nuyu. te loolu dafa dal sama xel wax dëggum yàlla. ñu dégg tamit Baye Ass comme jigéen bu taxaw. loolu gaaw nga ci lool. amul kii bu nekk foofu jox ma ko xam nga li ma may woon ci jigéen bu taxaw dafa bari ñu ngi ma koy laajaat maanaam jigéen boo xamante ne dafay am doom bi galandeku muy am doom ji métti mbokk yi jaxasoo mbokk yi jaaxle tiit. xale bi di onku ñu naan dañ koy opéré rek dugg na fi génn fi kenn du ko opéré ci kattanu borom bi lii lan la waaw góore waay lii weñ gi fii lay ne lii ku yëbu nga ngànnaayoo ko parce que am na yu ma ci maye woon yu bari yoo xamante ne inde la ngay ut teg sotti ndox ci inde bi mu jàll ci bool nga jël bool boobu jox ko ki nga xamante ne mooy matu mu naan si ñetti guux raay ci biir bi wasin léegi su ngeen ko defee ci kër gi boo ngeen moosun ci kër gi kenn du ko opéré am na boo xamante ne sax reyantaan la day sori li ma ci xam dafa bari bii ku ko jël nii nga koy jël nga jël ndox xam nga boo sottee ci benn bën bii dina génn ci fii waaw fekk teg nga fii bool nga sotti fii mu génn fii gis nga ko nii ñaari bën la ci la njur wëñ gi ne mun na leneen ak leneen boo ko sottee mu génn foofu nga jël ndox moomu kii matu wala ki nekk ci weeram wala ki doom ji galandu wala ki jaaxle fan yii rek sama mbokk bugguma dugg foofu am na ku ma oo ku xam ne jabaram moo ko jaaxaloon trop doom ji dafa galandu woon na ci naan ñetti guux raay ci biir bi wasin léegi kii